dafa tàng xol ñii ne dafa soof ni ma mel nii laa bëgg deewaale incha allah mooy rek wax dëgg te yàlla tax wax dëgg te yàlla tax parce que nee naa la sa wax bu àggee du kenn ku dul borom bi donc booy wax dëgg na fekk moom rek a tax ngay wax bul xool luy neex nit wala loo xamante ni boo ko waxee am ñu lay mere ba tax yow doo wax say dëgg waxal dëgg bi rek boo paree nga puus looloy dëgg ma leen di siyaarewaat di laajaatit jarbaati torox yi ngeen tapote live bi ñu ñëw si waxtaan bi am nañu kaa si kanam tuuti benn xale bu jigéen boo xam ne mu ngi doon dund Dubaï yàgg fa doon fa liggéey xamanteeg fa benn paa sénégalais ñu dem sax ba bokku kër bu ma juumul mais ci mujj bi daal li fa xew ñaaw na lool xale bi daal ay vidéo mi yónnee nañ ma ko depuis keroog xale bu jigéen bi yónnee waat na ma ko tey xale bu jigéen bi daal moo dem ba ci wanag ba jàkkaarloo kanam bi nii lépp ay jam-jam ba ci awra kanam bi yépp yàqu ay jab-jabi paaka pooj yeeg aana njaay beeg ay paaka muy jooy wuy sama ndey dee naa dina ma rey ñii nee nañu paabee ko bëggoon a sàkku jam ko def ko loolu ñeenee nañu xale bu jigéen bi moo def noonu boppam luy leer nag dina leer xale bu jigéen bi mujj bi nee na paabee ko jamati vidéo bi moom mënuma ko wone pooj jamati aana njaay jamati biir jamati xale bu jigéen bi ñu yenn yóbbu hôpital paaba moom jamono ji mu ngi ci kaso bi police kaso Dubai xale bu jigéen retardataires yi dafa ñëwaat naan Kaliphone récapite xam nga fii lay baaxee fii lay neexee débat bi bu ñëwee après suba ñëpp commencé ci ma joxati gaa yi liggéey YouTube beeg site yeeg yeneen TikTok yi toroxi ma joxati leen liggéey kon dooraguma tàppata leen loolu dinañ ci ñëw am na beneen xale bu góor tamit boo xam ne ndeysaan mu ngi Mauritanie sénégalais la nee na ma Kaliphone sonn naa borom ñaari tur laa wala laa woon Sénégal laa nekkoon benn kilifa bu mag ci biir Sénégal turam siiw lool ñu daje woon soirée mujj bi kooku ma guddee mu ne ma nañ dem fanaani kër ga ba ma tëddee foofu la ma tëddee boobu laa dugg ci milieu borom ñaari borom tur dem na daw na dem na Mauritanie bañoon ku ko reyee ku ko tëj nee na fu mu ne nii sonn na famille bàyyi nañ ko jaaxle na moom it audio na nee naa ko bu kaaw Dubaay bi guddiwul yow it nga ñëw bu guddee nag yow sa dossier ñu dem ba suba tapote leen ngeen partagé ma daal di ñëw waaye balaa boobu tamit ñu ngi gis journal bi démb mu ngi koy bind lu jot a xew fële ca booru Sénégal ak Ndakaaru njaay jal Jóob waaye réew mi tey ñoo xool Gambie bu dee mën na jënd réew mi ñu jaay ko réew mi tey ñoo xool waa Gambie ñi nekk Allemagne Angleterre yónnee xaalis Adama Barrow ñu xool lu ñu dajale ñu jaay leen Sénégal li fa am metti na de maa ngi gis journal bi mu ngi bind démb ñaari xale kenn ki mu ngi am ñaari at kenn ki mu ngi am juróom-benn at ñoom ñaar ñëpp ay xale yu góor lañ ñu tëddee leen ginnaaw bi xanaa dafa am secret man de bu ngeen xamee ginnaaw bi bu dee dafa am secret wax leen ma secret bi lan la waa lii mbaa jàmm ginnaaw bi deuxième puce bi ginnaaw bi xale yu góor yi di jël seen bangalaay di ko dugal ci ginnaaw xanaa foofu dafa am ay mbóot yoo xam ne ñun ñi ko musta xam ñu xam ko bokk il est temps ñu xool ginnaaw bi ndax lu muy saf mbaa jàmm bu ginnaaw demee bay gën kanam ay xale bu am ñaari at bu góor nit ñëw tëddee ko keneen ki am juróom-benn at journal bee ko bind loolu moom dama ko gis rek ma ne fii moom Sénégal nañ ko jaay Gambie waay Sénégal nañ ko jaay Gambie 2 enfants âgés de 2 et 6 ans sàkku dans leur domicile seen biir kër kii nee na Libaas Taal interpellé par le commissariat de l'unité 15 des Parcelles pour sàkku
pour tëddee kan la tëddee cousin om bu am 6 ans sur son cousin de 6 ans sa cousin nga tëddee ko si seen biir kër fële ca Cambérène Cambérène dëkk bu sell ba fa la xewee de waa ji daal libaas la tudd ko xam libaas xam ne turu waa Cambérène la libaas daal moo jàpp cousin bu am juróom-benn at bu góor daa di koy tëddee si ginnaaw jël bangalaa bi di ko raat ndiit def ko Pape Cheikh Diallo ñun fu mu jëm journal bee ko bind de nee na li mise en cause mu ngi am 17 ans libaas de 17 ans la am libaas 17 ans xale bu tuuti xelam dem ci daanu 17 ans tëddee xale bu am 6 ans journal bee ko bind Libération balaa ñuy ñëw sunu kaa lii dañuy tegagum tuuti rek libaas mu ngi dëkk fële ca Cambérène waa police Parcelles Assainies bu unité 15 ñoo ko jàpp lan la libaas def libaas dafa tëddee benn cousin am bu am 6 ans cousin bi góor la cousin bu jigéen sax amut mais pour gën a rek fàttali xale bu góor libaas moom mu ngi am 17 ans libaas nee na je l'ai attiré dans les toilettes j'ai enlevé sa culotte avant de dugal sama bangalaa bi ci ginnaawam libaas nee na saytaane rek moo ko dugoon nee na fii mooy première fois mu def ko ay libaas koo doon libaas koo doon man libaas yi ma xam yëpp dañuy baas libaas laay maktaar laay libaas nga nekk libaas dëkk ba Cambérène libaas ngay cousin sa xale bu tuuti juróom-benn at nga xëcc ko ba ci duus ba sumi tubéy bi libaas daal di koy Pape Cheikh Diallo ay ñun fuñ jëm waa Gambie waxaale leen Sénégal ñu jaay leen ko bu ngeen mënul ñu jaay ko Mauritanie bari na ci réew mi de libaas nee na moom daal moo jàpp xale bi dugal ko ci wanag ba daa di summi tubéyu xale ba daa di jël ab laay njaayam ba amul fenn fu mu ko def bu ko defoon sax ci jumbax bi sax mu xaw a tane mu dem ba ci ginnaaw xale bu góor boobu am juróom-benn at daa di ko te ne toy dina yuuxu de xale bu am juróom-benn at ginnaawam nu mu nar a toll rawatina góor lii mbaa jàmm libaas nee na saytaane de moo ko dugg nee na c'est la première fois lii di ma arrivé maa ngi jéggalu maa ngi tuub maa ngi rëccu waaye ba ñu demee fële ca kër docteur wone na que ay yoon libaas ndeke mu ngi koy def xale bi tëddee na ko de ginnaaw xale bu am juróom-benn at ginnaawam bi ubbeeku na de lu ko ubbi du dem duus de lu ko ubbi mooy libaasa fa doon ruux rëm tëmam bi ay yàlla baax na kooku waa police Parcelles unité 15 ko jàpp waaye boobu nag ba ñu gestoo rek waa gendarmerie bu Wakaam tamit jàpp nañu keneen waaw waa gendarmerie Wakaam ki ñu jàpp kooku tamit xale bu am 2 at bu góor la def rëm tëmbitam yaa Astu Gueye waaw nee na arrêté par la brigade de la gendarmerie Wakaam pour tëddee xale bu am 2 at ay nee na après les ginnaaw yu gaañu yaaku xale bi Paul Ousseynou Camara confirme sa présence dans la chambre xale bi ñu jiin mu ngi tudd Paul Ousseynou Camara nee na mu ngi woon ci néeg bi mais nee na deful dara xale bi waaye nag ba ñu yóbbee xale bi hôpital moom it gis nañu ginnaaw bi yëpp teppeeku na lu waaja waxoon rek cin bu faqul bënnul yax bi fa nekkoon fu mu jëm loolu à la une journal bee ko bind démb Libération donc moo tax souvent nit ñi bi ñu toogee fii naan ay Kaliphone sutura xaawi ngeen sutura Libération ngi nii nee na libaas taal moo tëddee cousin om bu am juróom-benn at journal bi ñëwaat ne waa ji nga xamante ni mooy Paul Ousseynou Camara tëddee na xale bu am 2 at fan la ko tëddee ginnaaw waa ana sutura journal bi suturaalul de mais bu doon ñoom Kaliphone ñu ne Kaliphone sutura journal bi Libération nga xam ne président de la République da koy lire Sénégal di ko lire adduna yëpp di lire te ñu nit nii rek la ñuy def de lu dul yoon rek ñu ñëw fi wax mais après nit ñi ñoo naan xaawi sutura da ngeen di yàq gor da ngeen di yàq nit mooy sénégalais rek yàlla baax na maa ngi sax démb ay dagg ci TikTok bi sëñ Bada dof boobu ca Maroc di live
di wane photo naan xawma xale bu jigéen bi yor naa say taatu neen mu woo xale bu jigéen bi woote di jooy ne ko baal ma mais TikTok bi ba mu daj gisuma kenn ku live wala def vidéo di dal kaw sëñ Bada ay bu doon Kaliphone Sall ay bu doon Kaliphone Sall ay bu doon Kaliphone moo toog fii live woo xale bu jigéen ne ko yow sa taatu neen bii may gis nii nag yow am nga doom yow sa lii ubbeeku nii nag heure bi tama ëpp na ko buum ñëpp taal nañu live góor ak jigéen saytaane yi def vidéo naan kii mooy Kaliphone kii mooy Kaliphone mais gis nga TikTok bi ñëpp a ngi koy partager di si wax mais gisu leen kenn ku def vidéo ne Bada li nga def ñaaw na kenn jéene ngi gis nga nu ma yàlla di àtteeg ñiy jàppee seen bopp ñooy waxkatu dëgg yi si TikTok bi wala dafa am ay jigéen yu gën yeneen jigéen dañuy waxtaan rek Bada Wave te mu nekk Maroc gis naa vidéo dagg-dagg mu toog en plein live mu ne xale bu jigéen sàngam say tëddantee ngi nii partagé naa ko xawma lan ak lan mu woowaat beneen xale bu jigéen kooku di wax voix am di feeñ ñëpp di ko dégg muy jooy di ko ne baal ma patati patata muy ay ñetti jigéen ñu ngi naan tee nañu seen taatu neen di ko wax ñëpp di dégg kan rek ngeen gis ci TikTok bi mu taal live daa di ne lan moo tax Bada taal live am di wax xale jigéen ñi nii patati patata kan moo ko dégg Sénégal ba ci YouTube bi ba ci chaîne yi kenn waaye bu doon Kaliphone bu doon Kaliphone moo taal live am daa di ne xale bu jigéen bi tëggkatu bool la xaw ma lan ak lan say taat ak ñi nga sa taat ba partagé ñii di dem di def vidéo naan gis ngeen taati nu mu xóotee sénégalais di commentaire foofu naa yor naa vidéo yi ñeneen ñi naan passe ma vidéo yi kan moo am vidéo yi ma xool vidéo yi loolu rek ngeen gis ci TikTok bi ay bu doon Kaliphone suba teel la ñuy taal seen live ku siif jox keneen ki mu siif moo tax gis nga nekku leen ay nitu dëggu c'est turu Kaliphone bi moo leen di déranger léegi nag bu mu tax suba ngeen taal seen live naan da ngeen di wax dara ci Bada bu ko kenn wax dara c'est déjà parti parce que yéen ñëpp yéen a ngi TikTok bi gis ngeen affaire yi seeni ay moromu jigéen lañu toog di naan dañoo am seeni ay lomotif di ko partager di ko wax lu ne yéen ñi ne yéenay défenseur jigéen yi yéenay bañ ko wax dara jigéen dégguma kenn ci TikTok bi ku ci wax te pourtant gis ngeen vidéo yi de nañoonte dëgg ba ñu ngi koy naan mooy satu bool xaw ma tëggkatu bool ñeneen ñi tamit dinaan kii tatouage la amul tatouage gis ngeen ko amul ana défenseur jigéen ñi ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi amul kenn waxu si mais amul solo lii day wane ne que du ngeen ay àttekatu dëgg rek day wane ne que du ngeen ay àttekatu dëgg ok on passe beneen bi balaa ñuy ñëw ci cas bi yónnee nañ ma benn vidéo mooy bii femme bi doon wax femme bi daggit bii ñu déglu lu mu wax. xaara vidéo bi waaw ñu déglu vidéo bi. ñoo fi njëkk a jënd kër diggante Liberté 3 Alibesi ñoo fi boobu terrain 100 000 lay jar boo taxawee si kaa bi yaa ngi seen aéroport Yoff sama ñoom su ma waxoon sama sant léegi ngeen laaj leen agence immobilier yi nekk Dakar may naa dafa judd fekk alal Amé Cissé jabaram ñi famille jabaram mun nañ jënd Amé Cissé ak bu leen ma wax loo waaye s'il vous plaît bu leen tax samay wax loo xam ne waruma ko wax xale bi dafa judd ci alal kii dafa fekk yaayam yor dama leen ko ñaan te yàlla rek tax suñu doom bi ngeen di affiché dindi leen ko ngir yàlla maa leen ko ñaan te yàlla rek tax kii defu leen bi mu amee bagam yaayam da ko yóbbu mu dem jàngi Canada Amé Cissé dafa fekk kii am alal dafa fekk xale bi am alal judd ci alal barki alxuraanu karim ñun ay saraxule lañu duñu waxantu dama leen ko ñaan te yàlla rek tax may naa nekk sa kër gi kër ndeyam ma gis Amé Cissé kii Kaliphone di live naan dégg naa mu ngi nekk Nicaragua ma ne Allahu akbar mais ñii ñoo dëgër fit dimbali leen ma rek te yàlla rek tax ñun ay saraxule lañu gis nga sëy bii du lépp la ñuy wax mais dama leen ñaan te yàlla rek tax
tey bu ñu génneloon lii du moo tax ñu bari ci famille bi nanguñu woon sëy bi moo tax bu leen ma wax loo dindi leen xale bi affiche gi dama bëgg ngeen génne photo yi ngeen di affiché xale bi mérité wul li te yaayam ñun yaayam yi mérité wuñu lii ñun dañoo judd ci alal sama ñoom papa barki alxuraan est-ce que xam ngeen franco suisse ñu nga kebe bi Moumi Kebe jënd bu leen ma wax loo franco suisse bi Moumi Kebe jënd bu ñu nga kebe maamu xale bi fa la doon liggéey employé ñu nga kebe la kii maama milliardaire la woon barki salatu fatiha ki jur yaayam may naa mi ki jur yaayam milliardaire la woon waaye soxna si xoolal da ngay déglu dama ne la waaw comme ni nga waxee ni yow dégg nañ la da nga yow si maanaam si xaalis nga juddoo quoi ci alal ñun dañu fekk alal Amé Cissé taxul ñu am alal ñoo ko njëkk a yor ay millions Amé Cissé léegi yéen bu ngeen xamee loolu ngeen fekk benn doomeeraam bu mel ni Amé Cissé loolu leen duggee si moom loolooy wax ji est-ce que yaa may dégg kañ nga xam nga li internet la du lépp la ñuy mun a wax